Adji, bu ñu emmerdé, ne nous emmerde pas. Il n'y a que des gens dignes et nobles dans les cimetières. Tu nous emmerdes à la fin. Ça fait 2 ans, chaque jour, dangay xaru. Tu peux te suicider. Tu rendras un service énorme à l'humanité. Tu nous emmerdes à la fin. Tous les jours, les gens meurent dans ce pays. Ñu yóbbu leen ci cimetière bi te dara du yëngu. Sama papa gaañu na, samay rakk gaañu na, samay mbokk gaañu na, fii dëkk bi ñëpp a gaañule gënoo fi kenn. Donc si tu veux te suicider ñaari atu yàlla ngay tàggoo bi dafa gudd, tu vas te foutre en l'air et tu nous laisses respirer. Yow saa yoo bëggee xaalis bëgg coow bëgg dokkaat indiwaat coono ci réew mi rek nga naan damay xaru lakk sa mat laa woo ay journaliste ba extérieur naan leen dañ maa lakk ak dañ maa ni di fen ngaa fen ba jaxase réew mi jaxase nga nit ñi jaxase nga askan bi, mais tu nous emmerdes à la fin. Mais fous-toi en l'air et rends-nous un service républicain, merde. Tu nous emmerdes. Xaruwoo dangay fen saa yoo bëggee xaalis pendant 2 ans chaque mois damay xaru gis nga ñi ñoo yambar dañu la waroon rey benn yoon noppal ñëpp et on rendrait un service à ce pays. Tu peux divulguer nag cet audio, je m'en bats les couilles. Tu m'emmerdes à la fin. Seet siwuma la boo lakkoon bañ lay suul sax jaale siwuma la dégg nga munoo téye nit ñi en haleine pendant 2 ans saa yoo banqué bëgg coow bëgg yëngal réew mi rek ne waaw damay xarul et tu nous emmerdes à la fin. Tu es qui? Tu t'es pris pour qui? Mais merde quoi. xoolal boo bëggee ma wax la nan la ñuy xaroo kuy xaru du lakk mat laawam kuy xaru da ngay jël essence nga taal sa bopp wala loolu gaawul nga naan ay comprimé nga tëdd nga xaru ci jàmm ak salaam. Quand tu as emmerdé tout un peuple, tu peux mourir en paix. Va te faire foutre, tu nous emmerdes à la fin. Tu nous emmerdes. On est dans un pays où les gens ont faim, les gens ont des problèmes, les gens ont besoin de bosser, les gens meurent tous les jours. Tu n'es pas la priorité de ce pays et tu n'es pas la priorité des gens. Donc tu te fous en l'air et tu nous rends un service républicain. Tu vas te faire foutre. Te xoolal foo ma woo ma wuyu la fa man du ma yambar yi du ma ñii xam nga li ma la wax foo ma woo ma wuyu la fa atu silence nag ku ko def dafa am lu mu la téel taxaw ne nekk lii nag bu la neexee nga distribuer ko de woowuma la atu yàlla seetuma la atu yàlla ñëpp bëgg maa mbamb. Tue-toi et rends-nous un service, merde à la fin. Chaque jour nit ñi dee ci dëkk bi da nga gën ñu ne ci armère yi ñu gën a gore ñu gën a baax ñu la gën a diñ ñoo nekk ci armère yi nga xaru nga noppal ñu doomu cottu ndayam bi.